Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. problème Sadio Mané ak Roi Sané lu yàgg am la ci wàllu sport mais boo gisee li nga xam ne moo xew ci diggante Sadio Mané ak Roi Sané nga xam ne dañ ko poussé à bout Sadio Mané doon na nit koo xam ne ku ne xam ne joueur boo xam ne référence la ku am yar ku am teggin ko xam ne ak sa grandeur respect bi muy wane ci terrain bi moom lay wane ci biti su fekkente ne nag wax ja nga xam ne Roi Sané yëkkati na ko teg ko Sadio Mané ba mu mer janjing ba dal ci kawam wax la joo xam ne kenn ku nekk ci ñun su ko déggoon dina doon lu ko naqari absolument dina am ay sanctions yoo xam ne parce que commission de discipline bi nga xam ne moo nekk au niveau de Bayern dinañ am ay sanctions yu ñu teg ci kawam mais sanctions yooyu tamit bala ñu ko teg ci kawam war nañu xool lan la nga xam ne ki nga xam ne moo di Roi Sané wax Sadio Mané moom tamit su fekkee laaj na ñu teg ay sanctions ci moom ñu teg ay sanctions ci moom gis naa ne nag Bayern bu doon man la dinañ tal leneen lu dul ay sanctionné Sadio Mané wala dara danañ leen oo ñoom ñaar ci conseil discipline bu Bayern waxtaan ak ñoom bu boobaa bàyyi leen ñu jouer seen match bi ñu war a football contre ki nga xamante ne mooy Manchester City match bu am solo la contre City biir Bayern war na ko mën a dóor ba nga xamante ne mu dem qualifié ji mën na ko dóor 3-0 ñu dem prolongation mu gagné ko mën na ko dóor 4-0 parce que Bayern équipe la boo xam ne su roodee rek bëri joueurs yëpp ñu nekk ci kii boobaa suñu gisee nag Sadio Mané depuis bi mu revenir ci blessure bi dañu gis Roi Sané won ko beneen kanam loolu nag jaaxal na ma mais loolu lépp club bi war na ci jóg parce que club yi fi mu toll dafay am ay clan te loolu baaxul dafay yàq club loolu moo doonoon li nga xam ne presque bi muy jóge Liverpool moo fa commencé woon am. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.